الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon mbokk yi kon ñu wéy ak yéen fi ñu tolloon ci téere bi ñuy wax nahju xadaa'il haaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj mu nekk téere boo xam ne lu jàngale wàllu adab te mooy teggiin te sëriñ bi taalif ko tey ñu war a tàmbalee ci waxaala jaamihu hazihi lxikami baytan waahidan fi hada al mahna len waxaala wax na jaamihu hazihi lxikami aji boole yi lay xikam mooy aji dajale yi lay xikam baytan aw bayit waahidan wudi wenn fi hada al mahna ci wile mahna nee na moom mi nga xam ni moo doon dajale xikam yi mooy wax yi nga xam ne mooy wax yu am njariñ nee na am na wax joo xam ni wax na ko te it tamit mën naa dugg mën naa tàbbi ci wax yi am njariñ yi te mooy wa huwa wa kullu man saama an rasaili fa innahu yuftiru bil fadaili wa moom nee na wa kullu man képp koo xam ni saama woor na ani rasaili wala si caay-caay yi fa innahu naka moom yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneeli loolu mooy nee na képp koo xam ni woor na mboolem caay-caay mooy bàyyi na caay-caay nee na kooku ëllëg dinañ ko dogale ci ngëneel yi mooy dinañ ko jox ci jëmmi xéewali ëllëg te mooy xéewali aljanaak yu ko nuru kon képp koo xam daal bàyyi na caay-caay nee na ëllëg dina doge ci jëmmi xéewali mubaaraku libtidaay maymuunu lintihaay am na téere yoo xam ne duñ ko andi mubaaraku libtidaay lii luñ barkeelu tàmbali la maymuunu lintihaay tey luñ barkeelu mat wax téere bi nee na tàmbali gi ba ci mat gi yëpp yal na ko suñu borom subhanahu wa taala def muy barke wala hoo aydan nee na wala hoo ñeel na ko aydan ba tey siida yal na dool def ko faydan ak bëbb mooy baawaanu may baytun aw bayit baytun aw bayit waahidan wudi wenn baytun aw bayit aaxar waneen fii haadal maana ci wila maana neen yan si mu dana way maana xawli sayqihi maanaay waxi sëriñam radi yàlla ndoolee gërëm allahu yàlla taala kawe na xanu walis ko nee na ba tey tamit mu ñaan yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dolli ko baawaanu may to may wu goo xam ni may gu yaatu lay doon nee na am na yeneen bayit tamit woo xam ne tamit day nuroog lool maanaam nee na wax ji nga xam ne moom la wax te mu wax ne jëmmi sëriñam moo ko wax dañuy wax ni nag xëy na mu nekk Cheikh Abdou Khadir al Jilaani mu ñaan yàlla na suñu borom subhanahu wa taala doon di ko ngërëm te wax jooju mooy wa huwa dawlatul baatili shaa wa dawlatul xaqi ila saa in wa huwa moom mooy dawlatul baatili nguurug neen saaxatun wenn waxtu lay doon waaw wa dawlatul xaqi nguurug dëgg nag ila saaxati jëm na bis penc te mooy ëllëg yawmal xiyaam nee na nguurug neen du yàgg wenn waxtu rek lay am diblu ci dëgg-dëgg ni nguur benn waxtu rek lay dem am waaye dalaa xamal ni daal lu mu yàgg rek ci suuf day mujj daanu nërmeel ci suuf waaye nee na nguuru dëgg nag nee na mooy dem ba ëllëg yamal xiyaam te mooy bis penc loolu nag bi ko sëriñ bi wooyee nag la wax ni alxaqu saabitun wa amma al baatilu wa in hala fa zahiqun wa saafilu neen alxaqu dëgg saabitun aji saxla wa amal baatilu ndaal neen te mooy caaxaar wa in xalaa doonte kawe na fa saahiqun aji naax saay lay doon wa saafilun te aji suufe nee na nguurug dëgg day sax ba faww
waaye nee na nguurug neen nag nee na lu mu kawe kawe lu mu yàgg-yàgg fa muy mujj rek mooy naax saay suufe daan te loolu lu yomba misaal la te itam gis nañ ko ba tey kon daal dëgg daal mooy sax ba faw lépp loo xam ne dëgg la mooy sax faw waaye lépp loo xam ne neen la lu mu yàgg neen dee ko séentu ci suuf rek lay mujj. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. comme ko firi woon nañ ko ci njëlbeen gi du jar ñu koy firiwaat ñu tàmbalee ci xaala bunu sayqihi lasi la yamadu fi nafsihi si wasmihi muhammadu. xaala wax na ibnu sayqihi kay doomi sëriñam allasi ka nga xam ni la yamadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi ndare aw turam muhammadun te mooy muhammad. nee na moom mii di wax doomi sëriñam la fekk sëriñam da koo jàngal te Mamour Anta Sali dégg nga muy waajuram mu ni kat nee na moom amul dara ci boppam loo xam ni gis na ci boppam dara lu jar sant neen lu dul lan mooy tudde gi nga xam ne moom lañ ko tuddee muhammad. neen daal bu gisee dara nee na ci boppam loo xam lu jar sant la nee na mooy tudde gi nga xam ne moom lañ ko tuddee muhammad. ne alhamdulillahi alladi xadd satara mahayibi wa kaana di wa nasara. ne alhamdu mboolem xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel yàlla ka jeyoo alladi yàlla ma nga xam ne xadd satara suturaal na mahayibi samay ayib wa kaana te mu nekk lii ñeel ma wa nasara te mu dimbali ma. nee na mi ngi sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne boolem xeeti cant yépp moom moo ko yeyoo. nee na mi ngi sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ko suturaal ay ayibam waaye yemu ci ba noppi tamit nee na dimbali ko boole ci loolu mat sant yàlla la ndax sunu borom subhanahu wa taala képp koo xam ne kuy dox suuf la am na loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala xam na ko ci yow ba noppi te mu nëbb ko suturaal la ko. loolu nag kon lu mat a sant yàlla nee na mi ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ko suturaal mboolem ay ayibam waaye tamit dimbali ko boole ci. subhanahu rabban kariman jaada liya bima li zukrihi xada xaada. ni subhanahu sorel naa ko lépp lu yelu ci moom rabban mbir buy buur kariman buy aji tedd jaada bopp tabe na mooy may na ma liya ñeel ma bi ma ci loo xam ni xada xaada wommate na li zukrihi jëme ci ak cantam. nee na suñu borom subhanahu wa taala kat dafa nekk buur boo xam ne buur bu tedd la boo xam ne kat nee na da koo may. nee na ci ginnaaw loolu nag lim ko may mooy da kaa wommat mooy lan jëme ko ci lan mooy mu di ko sant ba faw. dégg nga mu wax la mooy kan moom suñu borom wa huwa allasi jaala husnal adabi yux fii jahalatan wa qubhan nasabi. nee na wuxu moom suñu borom subhanahu wa taala allasi mooy ki nga xam ne jaxala def na husnal adabi rafetu teggiin yux fii muy nëbbu jahalatan réer wa qubhan nasabi ak bonuk askan. nee na suñu borom subhanahu wa taala moom moo def képp koo xam ni ku am ay teggin la teggin yu rafet bu fekkoon da ngaa réer mooy xamoo day nëbbu sa réer mooy sa ñàkk xam waaye suñu borom subhanahu wa taala ba tey moo def képp koo xam ni ku am ay teggin la bu fekkoon daa bokk ci askan woo xam ni askan wu yées la wa yamadi la nee na loolu noonu teggin yi day tax day nëbbu jëmmi askan wi nga xam ne moom la bokk. kon daal ay teggin dina tax nit ki bu fekkee da kaa amee nit ki buñ ko gisee dañuy jàpp ni kii moom ko xam la fekk na lépp ay teggin rek moom moo ko lal waaye fekkoon tamit daa bokk ci askan woo xam ne askan wu yées la dañuy jàpp ni tam kii ci askan wu foor ci la bokk te loolu lépp ay teggin moo ko xamee. wa xassa ahlal ilmi wal aadaabi bil fawsi bis sawaabi was sawaabi. wa xassa te mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak i teggiin bil fawsi ci tuufu ga bis sawaabi ci jub ga was sawaabi ak yool ga.
nee na suñu borom subhanahu wa taala moom moo jagleel képp koo xam ne ko am ay teggin la képp koo xam ne ko am xam-xam la suñu borom moo jagleel ñi nga xam ne ñoo am xam-xam moo leen jagleel ay teggin waaye tamit jagleel leen mooy ak texe ci ak jub akul lan mooy akul yool mag bi nga xam ne moom la leen di fay ëllëg summa salaatu bi salaamin raaqin alal lati irtaxa alal buraaqi sayidina daahi ilal xallaaqi bi ahsanil aadaabi fil axlaaqi summa salaat topp dooli teral bi salaamin ànd ak dooli wolu raaqin buy aji yéeg xalal la si yàlla nekk te ka nga xam ni irtaxaa yéegoon na xalal buraaq ci al buraaq kooku nag sayidina mooy sun sang addaahi ke aji woote ilal xallaaxi jëm ci bindaakon bi ahsanil aadaabi ci gën gaa rafeti teggiin fil axlaaqi ci jukko yi mu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dolli salaatu ko salaam ci yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi nga xam ne moo yéegeen ci alburaaq rañaan wuy ji borom bi subhaanahu wa taala ñu koy jox sëri ci bu rëy boobu te mooy julli mun yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala dolli salaatu ko salaam ci moom te mooy yonent bi alayhi salaatu salaam kooku nag neen mooy suñu sang bi nga xam ne moom moo doon woo nit ñi jëmaleen ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala waaye woo gi nga xam ne moom la doon woo nit ñi jëmaleen ci borom bi subhaanahu wa taala loolu lépp mi ngi ko tegoon ci gën ngaa rafet ay teggiin ak tamit ci ay jikko yu rafet ci la ko tegoon ndax bokk na ci li yonent bi alayhi salaatu salaam wax xam ngeen innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali te mooy tedd ngay jikko yi muhammadin wa alihi subbaaqi wa sahbihi al aawina fadlal baaqi nee na muhammadin mooy muhammadin kooku mooy muhammad wa alihi ak ñoñam as subbaaqi ñed way raw wa sahbihi ak saabaam al aawina ñed way làq fadlal baaqi ngëneelal yàlla mi aji des moo da doon ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dooli salaatu wa salaam ci yonente te tudd ko woon mu ne kooku nag nee na mooy yonente bi alayhi salaatu wa salaam yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dooli ko salaatu wa salaam moom ak ay ñoñam ak ay sahabaam ñoom ñi nga xam ne ñoo rawoon jiitu woon te it tamit ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo làq ngëneel borom bi subhaanahu wa taala kon dañuy taxawlu foofu insha Allah